auzubillahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyób lislaam suñu mbokki jullit suñu mbokki taalibe mbokk yi ñu bokkal pas-pas fekk leen fii ci péncum sëriñ Jéeri Waadaan Sugu di kenn ci murit yu mag yi nga xam ni ñoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Moustapha liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal yàlla ci toolub lislaam bi te jaar ko ci sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ñu ñëw fii nag tey jóge ci kër Cheikh Ibra Fall muy kër sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ni moo fi toogee jotaayu maam Cheikh Ibra Fall ñëw seet si njabootuk sëñ Bamba Sugu mi nga xam ne moo toogee tooga jotaayu sëriñ Ahmad Tafsir Sugu waaye sëriñ bi yabal rakkam di taalibeem di jëwrinam muy sëriñ Daam Abdourahman Fall moom sëriñ Mor Talla Fall moom sunu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye sëriñ Daam Abdourahman Fall moom soxna Mbeen Fallu moom Alaaji Fàllu Mbàkke moom Cheikhul Xadim mu ànd ak njabootam di ay doomam mën nañ cee ràññee Serigne Fàllu Fall moom Serigne Cheikh Fall Xadi Géey mi ngi ci jotaay bi waaye it Serigne Cheikh Baye Fall moom sëñ Mbàkke Fall moom sëñ Moodu Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Asan Fall mi ngi ci moom Serigne Asan Daabaay moom Cheikh Moodu Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Modou Seck Baye Fall bokk ci jëwriñ yi moom sëñ Mbàkke Fall ñu gën koo miin ci sëñ Mbàkke présidence moom sëñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak sunu bokki taalibe yi ñu àndal ku mel ni Assane Sylla ak ñoom ñi nga xam ne ñooy couvrir jotaay bi ak man mii di seenu ndonga di Bada Fall mu sëriñ Daam Saaliw moom maam Saaliw mu Daaru Xafoor li ñu yëkkati nag du lenn lu dut liggéey bi nga xam ni sëriñ bi daf koy liggéeyloo mboolem murit yi nga xam ni ñoo dëkke Touba ak murit yi nga xam ne sax nekkuñ ci biir Touba ndax kenn ku ci nekk am na noo ca mën a taxawee loola mooy li mu bëgg mooy ñu sàmmal ko war may Touba ci lépp loo xam ni méngoowut ak dëkk bi mu bañ fee am te saxal fi dakk li nga xam ne moom la sëriñ bi sance woon dëkk bi ànd ko mag ñi nga xam ni ñooy buñ ci joxee misaal ku mel ni sëriñ Jéeri Waadaan mi day doy sëkk ndax wax nañ ni bi ko sëriñ Touba di yebal fii ci Touba mu di fi dëkk bi bu fi matee juróom-ñaari kër ca la yam ñu ñëw nag kon ngir bokk ak yéen liggéey boobu ndax liggéey bi ñun ñëpp la ko sëriñ bi sant ñu xam ne nag kon kenn ku ci nekk pëstéef bi ci maam Cheikh Ibrahima Fall am moom moo mag ñooñe mu àndaloon wanagu sëriñ Touba doon sàkku ngërëm saxal fi tamit li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon loole rek moo nekkoon masoon a nekk seen yitte looloo tax nag ñu ne dañuy ñëw fii ànd ak yéen liggéey boobu xaj na ku ñuy wax sëñ Cheikh Baye Fall bu jëlee kàddu dana leeral ci anam gi nga xam ni moom lañ bëgg ñu seq ko liggéey bi ndax liggéey bi ñun ñëpp la ko sëriñ bi sant xaj na nag maam Cheikh Ibrahima Fall moom jëwriñ ji mooy jëwriñ ji te looloo yàgg na koo doon ci yoon wi waaye amut kenn koo xam ni sa maam àndoon na ak sëriñ Touba koo xam ne liggéey bi am nañ ci loo ci amut wala ñu ëpp la ci sañ-sañ loole nag lañ bëgg waxtaane ko mboolem pénc yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi samp ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom la àndaloon te dël leen fi barab ci dëkk bi ñu ànd gaw liggéey boobu kenn ku nekk taxaw ci ca wet ga nga ca war a taxawe su ko defee yaakaar naa loolu dana yombal li sëriñ bi bëgg ñu am ko kon maa ngi wàcce foofu sama kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ak taalibe yi ñi nga àndal yëpp ngi lay nuyu ci turu sëriñ Bamba Sugu xalifa sëriñ Jéeri Waadaan di la nuyu itam ci turu rakkam yi mu bokkal sëriñ Jéeri Waadaan yépp ak ay doomam ak taalibe yi yépp ñu mën a lim ci njaboot googu mu bokkal sëriñ Jéeri Waadaan jëwriñam di rakkam sëriñ Waadaan Sugu moom sëriñ Mbàkke Sugu moom sëriñ Jéeri Waadaan moom soxna Daba Fall moom Mamadou Saliou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall waaye itam ci ay rakkam ñu mën ca tudd sëriñ Ahmed Sugu mi nga xam ne moom la ñu nekk fii tey ci këram ci penc mi di Waadaan Touba Waadaan ak njabootu sëriñ Jéeri Waadaan gi bokkal jataay bi yépp mu mel ne ñooñu ay rakkam lañ ak sëriñ Mama Sugu mi nga xam ne moom itam rakk la ci sëriñ Bamba doonte teewul jataay bi itam ci njabootu sëriñ Ahmad Tasrif Sugu bi ci la bokk
kon ñu ngi leen nuyu ci turu njaboot googu ñoom ñoo ma tudd ñëpp itam te teewuñu fi seenu njaboot a ngi fi teew waaye di leen nuyu itam ci turu sëriñ Moustapha Sougou mi nga xam ne doom la ci moom ak mbooleem ay rakkam yi topp ci ginnaawam yépp te ñun ñii di wax ak yéen nu bokk ca doom yi kon dañuy bañ a guddal lim bi waaye bu nu tuddee sunu waajur woowu di sëriñ Wadane Sougou mu jiite mbooleem rakki sëriñ Bamba yépp ci kër sëriñ Jéeri Wadane tudd sëriñ Moustapha Sougou mu jiite mbooleem doomi sëriñ Bamba Sougou yépp ci kër sëriñ Jéeri Wadane ak taalibe yi yépp kon sëñ Daam sëriñ Bamba mi ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci sa kër ci ëtt bi di Touba Wadane di sàkku itam nuyoom boobu nga jottalil ko ci jëmm ji nga xam ne ci tànkam nga jóg ci ndigalam nga jóg muy sunu waajur sëriñ Amdi Xadi Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ñu di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ak tawfiix di sàkku itam nuyoo boobu mu teg ci loxol sëriñ Amdi Xadi Fall mu tegal ko ci loxol sëriñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasuul mi nga xam ne tey moo fi Seexal Xadiim te ndigal lii ngeen jóg bawoo ci moom mu dénk leen ko muy liggéey boo xam ne dafa jëm ci wormay Tuubaa Mbàkke sëriñ bi nee na daal bu leen siyaaree nuyu leen mi ngi leen di ñaanal fan wu gudd wu ànd ko bu wér ànd ko ak njabootu sëriñ Jéeri Wadane gépp ak taalibe yi yépp noonu lay siyaare mboolem njabootu Seexal Xadiim gépp waaye di ko siyaare mboolem umma islaam yépp sëriñ bi nee na yaramam ma ko mayut mu toog ànd ak yéen liggéey bi waaye kon da leen di toog xaar leen ba ngeen agsi mu dalal leen waxtaan ak yéen ci li ngeen bëgg ak li leen sëriñ bi digal waaye teewul loola lépp ñi ko fi teewal di ay rakkam ki doomam li ne fi moom rek moo ne fi ñoom mu am tuuti loo xamee ne nee na bëgg na leen ko xamal ci biir liggéey boobu muy sëriñ Jéeri Wadane mi nga xam ne moo leen boole ci Cheikh al Xadim sunu borom moo ko tegtal ci Ahmad Bamba Xadim Rasul loola am na kàddu yu ñu fi doon jokkalante léegi ci digganteem ak Cheikh al Xadim mu mel ne moom sunu borom da ko won lépp Cheikh al Xadim bi mu daatan feeñ àdduna bi mu feeñee itam loolee mu di ko doxal loola moo tax kóllëre googa mu tàmbalee ko ci doom ju masan am rek tudd na ko Cheikh al Xadim sëñ Ahmad Tasrif mii nga xam ne moom la nekk tey jii ci am péncam moom la duppee Cheikh Ahmad Tasrif wax ne tur wii la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di dekkee yowmal xiyaam ba wax nañ ne ku ko man sax nee na doo tàbbi safara ñoo kooku ci njabootu Cheikh Ahmad Tasrif sëriñ Jéeri Wadane la bokk waaye nee na sëriñ Jéeri Wadane àndam ak sëriñ Touba dafa ànd boo xam ne yàlla rekk la akub yonentam bi nga xamee ne sëriñ bi ab liggéeyam dafa mat moom sëriñ Jéeri Wadane ba Seexal Xadim andi lu ko Touba ñu indi ko Touba ba ñu delluwaatee loolu sëñ Ahmadu doon junj ca kër ga loola laa leen di leeral rek moo di sëriñ Touba Xaadimu Rasuul da koo jox ndigalal ñëw Touba gii fi barab bee ci mbal jox ko bataaxal ci sëñ Modou Moustapha jox ko ci sëñ Fallu jox ko ci sëñ Daam Abdourahman jox ko ci sëñ Masamba jox ko ci sëñ Maxtaar Mbay Keere kenn ku nekk ci ñooñee mu am lum la jëfloo ci ñëwuk sëñ Bamba fii ci Touba mu ne ko Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko Touba lañ la dël na ngeen fa dem te bu leen fa mar dàq bu leen fa xiif dàq lépp dana leen fa fekk loole mooy kërug Touba gii ca la kër gii juddoo muy fii nun pàkk bii nu nekk sëriñ Cheikh Ahmed Mbacke Gaynde Fatma moom sëriñ Modou Moustapha
joxoon ko sunu maam sëriñ Ahmad Tasrif Sougou ci la Waadaan gee ca forage ca usine glace ci la juddoo Cheikh Abdoul Ahad joxoon ko sunu maam sëriñ Touba Sougou kër yooyu yépp ci kër googu la ñuy juddoo. ndigal loolu yi nga xam ne nag moom la leen Cheikh al Khadim digaloon ci dëkk bii booba ba léegi itam ci loola la nekk ci lañ fas yéene nekk ak seenu njaboot ndax ñoom amuñu lu sëriñ Jéeri Waadaan te sëriñ Jéeri Waadaan moo leen tegtal Cheikh al Khadim sëriñ Touba nag bi sëriñ Jéeri ñëwee Touba sëriñ Bamba ak i rakkam ñëw siyaare si ko da leen a wax joo xam ne ju daw yaram la day waxtaan ak ñoom di waxtaan ak ñoom di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ne leen Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko nangam ak nangam ak nangam Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko digalu moom Moustapha ak Fallilu lu weesu lii kon loola boole na ko ci njabootu boppam kon looloo tax sëriñ Bamba nee na ñoom day foofee seen way jur ya nekkoon seen maam nekk fa sëriñ Jéeri Waadaan seen way jur ya nekk fa ñoom foofa lañ fas yéene nekk moo ay rakam ak njabootu sëriñ Jéeri Waadaan gépp mooy dëkk bii de lépp luy sàmm worma ji insha allahu taala ci lañ fas yéene taxaw waaye duñ def mukk luy xotti wormay dëkk bi insha allahu taala nee na way juróom woowee di sëriñ Bamba Sougou ñu tudde woon ko bi sëriñ Muudu Mustafaa di tàmbali liggéey bi muy liggéey bi jumaa ji nga xam ne jamono booba xat na lool waaye sëriñ Muudu Mustafaa dafa sàkk ndaw mu dem Waadaan wooyu sëriñ Bamba ñëw ànd ak sëñ Ahmadou ak sëñ Touba ak ña mën a ñëw ci fere yi mu ne ko liggéey ku tedd ki munu batala woon moom laa bëgg a tàmbali te bëgg koo ànd ak yéen sëñ Bamba ne ko alhamdulilahi rabbil alamin mu daal di joxe ndigal ne nañ dem wër jumaa ji nañ dem wër liggéey bi ñu dem wër liggéey bi ba agsi wan leen palaa bi wan leen lépp ba mu àgg mu ne leen lu ci seen xalaat sëñ Bamba ne ko Mbàkke day gis naa ko ba ca fenêtre ya volontaire yi sax lañ daa wax ñoom gis naa ko ba ca volontaire yi mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin mu daal di gees sëñ Ahmadou ne ko Ahmadou yow lu ciy sa xalaat mu ne ko Mbàkke de xanaa dafa tuuti nee nañ sëñ Moudou Moustapha dafa muuñ ba piliyaan bi mu toogoon dafa jël kaala gi taf ko ci kanamam daal di siggi daal ne ko alhamdulilahi rabbil alamin ñun de kon yàlla na lii mat ak jàmm rek sëñ mu Ahmadou daal ne gees taali bi mu àndaloon daa ne ko ana fas bi ma waroon mu ne ko ma nga nee mu ne ko demal andi ko mu andi ko mu ne sëñ Moudou Moustapha jox naa la ko tuubee naa ko kàddu googu ma la wax waaye loolu ñun ñëpp xam nañ ne kon ba sëñ Moudou Moustapha di tàmbali jumaa ji ci njàmbaaram googee ca fitam wa ca xam-xamam ba ca bëggam nga sëriñ Touba ku mën a tàmbali toll noonu ne ku dul sëñ Moudou Moustapha amu fi mu yor fit bu toll noonu xam-xam bu toll noonu njàmbaar bu toll noonu tàmbalal ko loola waaye kii itam di doomi wàlli yu kaamil xam ne sëriñ Touba loo ko defal rek tuuti na mu wax ko loolee kon tey yii xam nañ ne jumaa ja la ko sëñ Ahmad Tasrif waxoon loola am na te nun ñii de romb nañ suñu juróom benn fukki at te bañ koy nettali ñoom mag ñooñee booba ay demagun daara ñu di ko wax ndax sëñ Bamba Sougou mi nga xam ne moo njëkk a toog sa xalifa sëriñ Jéeri Waadaan 1980 la nelaw la wàccu liggéey sëriñ Touba 92 sëriñ Ahmad Tasrif 93 kon li ñu lay wax li ñu leen di wax lépp lu nu fekke la lu nu leer nañ liggéey boobu di liggéey bi jumaa ji nga xam ne sëriñ Touba danay waxoon ne des na ci takkeek ndomba des na ci tekkeek ndomba des na ci faloo des na ci follikoo sëñ Bamba bu ko sëñ Moudou Moustapha masaan woo ba mu ñëw ànd ak mbooloom Touba dañ leen di seetaan si dañ naan naar yi ñëw nañ ñuy liggéey bis ba sëñ Moudou Moustapha di leen wàcc di leen ñaanal daal ni ku bëgg a gis mbooloo mu dem àjjana te faatooguñ na nga xool mbooloom Bamba mi loolu liggéeyal sëriñ Touba tax sëñ Bamba am loola bi sëñ Moudou Moustapha fekkee way juróomu tedd wa itam sëriñ Fallou toog di maami sëñ daam Abdourahman mii dafa woolu sëñ Bamba ne ko liggéey bi laa bëgg nu ànd ko nanga ko ànde woon ak sëñ Moudou Moustapha mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin ñu ànd liggéey bi ba sëñ Moudou Moustapha ba sëñ Fallou ubbi jumaa ji
digganteem ak sëñ Fallou daal xam naa ne ku xamoon sëñ Fallou rek xam nga sëñ Bamba. sëñ Modou Bousso mi nga xam ne moo doon jëwriñam ba mu koy sañcal saam yabal gee dafa wax sëñ Bamba ne ko ñëwal wettilil ma Moustapha ndax damaa bëgg mu dëgër te barke. sëñ Bamba toxal daaraam doog a dem saam yabal liggéey boobee di wéy ci kër sëñ Bamba te li muy def lépp moo ko rakkam yi ñoo koy ànd ak njaboot gi ba Cheikh Abdou Lahad toog bi Cheikh Abdou Lahad toogee sëñ Bamba màggal si màggal gi fi njëkk a fekk Cheikh Abdou Lahad sëñ Bamba dafa màggal si wàcceeguñ bagage yi duggagul ci néeg bi dalloogut Cheikh Abdou Lahad yëg ne sëñ Bamba dugg na ci dëkk bi mu taal otoom ñëw ba ci waadan gii ci mbal wax nañ ne bi muy dugg ci kër gi sax solul ay daal sëñ Bamba ñu ne ko sëñ Bamba Cheikh Abdou Lahad dee ngi nii ñëw mu jóg gàttandu ko nuyoo moom ñu agsi mu ne faraañ togg sëñ Bamba ne ko ah Mbàkke de bett nga ma man de damay doog a agsi waaye damaa bëggoon a ñu wàccee bagage rek ma ñëw siyaare si mu ne ko waaw waaye rek lépp benn la yàlla dafa def dëkk bi man mii la ko yàlla dénk ma bëgg nag waxtaan ceeg yow nu ma yore dëkk bi ak lu ma ci nar leneen lu ma ci soppi ko itam dinaa la ko wax loolee doomi Sëriñ Tuubaa def na ko kon nag Sëriñ Bamba nee na seen tànk yi tànk yu mu bég la xolam sedd na ci guy ak njaboot ko Sëriñ Jéeri waa ngi yépp ndax nee na kër Sëriñ Jéeri ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall du ñu ñaari kër benn kër lañu Sëriñ Ahmadu junju na ko léegi seen bokk bopp waaye seen bokk Sëriñ Tuubaa li mu wax ci maam Fat Jóob ak suñ di waajur suñ Mortara Fall ak suñ Aliou Fall loolee kóllëre la ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa tolloon jamono joo xam ne fees na dell ba ñi ko daan gis sax ñoom mënuñu ko considérer comme seen bopp ndax melokaan moom meloon ak ñoom ni ñu mel ba loola amee Sëriñ Jéeri dégg diggante boobu ne maam Cheikh Ibrahima Fall doon na sàkku maam Fat Jóob bokk ci njaboot gi ñoom ñu gàntal ndax melu Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Jéeri yëg loola bés mu naafile ba àggal daal di sàkk ndaw ne ko demal ca way juru maam Fat Jóob nee ko loolee ma doon dégg nañ ko def yàlla ànd na ci yonent bi ànd na ci ndax fii ma doon naafila ñaari doomam fekk nañ ma fi loola sama maam Sëriñ Bamba ak Sëriñ Tuubaa ñoom dañ ko daan nettali ne bu ñu masaan dem njaareem siyaara ji maam Cheikh Ibrahima Fall day woo Sëriñ Mor Talla Fall ak Sëriñ Aliou Fall bu leen teralee ba pare teraanga ju kawe ne leen ñii kat ñooy seen i bokk na ngeen jàppante te ngeen xamante loolee kon maam Cheikh Ibrahima Fall jàpp na ko waaye njabootu Sëriñ Jéeri war jàpp na ko bokk googee mooy dox ba tey jii sunu way jur wii nga xam ne mooy loxol sëñ Bamba Sugu di sëriñ Waadaan Sugu di way jur sëñ Moodu wii di sët ci Sëriñ Jéeri Waadaan di sët ci Cheikh Ibrahima Fall ndax soxna Roqaya ko mooy way juram moom maam Saliou kon këllër googu dara mënu koo gën a dëgër kon sëñ Bamba nee na ñëw ngeen ci seen kër lii ngeen di dox itam moo ko war a dox ndax moom dara ñëru ko lu dul Sëriñ Jéeri dara ñëru ko lu dul Sëriñ Tuubaa kon bu ndigal jógee ci Sëriñ Tuubaa ak si ci yéen kon nee na da ciy ànd ak yéen ci anam gu nekk ndax loola lu ko war la kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi ñaan itam lii nga xam ne sëñ Muntaxaa dénk na leen ko yàlla defal leen ci ndam defal nu ci ndam ndax nee na sëñ Muntaxaa kat yoon wépp ko amal cant yoon wépp ko ameel ngërëm ndax way juróom yi mu fekkaloon àndandoo ak moom way juróom yépp topp na leen nu mu leen war a toppe ba noppi leen a gis magam yi mu fi dajeeloon yépp itam kenn ku ci ne jox na la cër ba mu la war a jox ba noppi laa gis kon moom ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa la lii mu am da koo yayoo kon nag buñ ko delloowaatee buñ ko war delloo njukkal war nañ lu mu bëgg rek nu bëgg ko te moom bëggul lu dul lislaam bëggul lu dul diine bëggul lu Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy yëngu moom léppam diine la léppam lislaam la diinun siwa islaamihi laa yu'madu indal illaahi wa bihi nu jadditu loolu mooy Sëriñ Tuubaa kon nag nanu góorgóorlu bu baax ci tënku ci loolu te góorgóorlu ci suñu kamtu lay kàttan njaboot gii nag di njabootu Sëriñ Jéeri ak njabootu ak taalibe yi jàpp naa ne ñoom de ñu neex a jubbanti lañ ndax ñoom de bokkuñu sax ci ñi nga xamante ne si dañuy mel weneen melokaan kon nag nee na alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm bu baax di ñaan tànk yi ngeen dox yàlla na lépp di yiw te nu bokk ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu